asalaamaaleykum mbokki Oxy7 TV ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di leen dalalaat seen émission découverte tey nag ñu am benn gan bu spécial di Soxna Tina xam naa laataa ñoo dugg ci émission bi dañ koy bàyyi mu nuyoo Tina ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Abdallah bonjour chers téléspectateurs Oxy7 TV ñu ngi am mbégte ak contentement bu rëy di jàkkaarloog yéen ci seen émission bii di découverte. waaw Tina bon yow vous êtes spécialisé ci wàllum genre kii recrutement. ay bonne ay gardien ay chauffeur ay ménage bureau et tout. mais yéen lu tax gars yi xamuñu leen. waa Abdallah ñun dañuy faral di liggéey ci li nga xamante ne moo di agence de placement. waaw dañuy joxe li nga xamante ne moo di booy gardien femme de ménage serveuse secrétaire lépp li nga xamante ne employé da koy soxla mu di joxe liggéey ci côté bu ne chauffeur gardiennage dañ koy faral di def fi ñu gën a xamee nag moo di page Facebook boo fa duggee di nga gis fi ñu naan sos nunu la plupart suñuy publication foofu lañ koy faral di defee. D'accord. léegi yéen seen entreprise boobu depuis kañ la. entreprise bi am na 3 ans man sama bos mais bëri nañ nag am naa samay collègues yu bëri ñi nga xamante ne kenn ku ci nekk ak date bi nga commencé mais man sama bos créé naa ko am na 3 ans. ok léegi est-ce que c'est reconnu par l'État. bien sûr c'est reconnu par l'État bëri na nag ñi nga xamante ne par exemple dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di déclarer seen bopp en tant que agent ne ñoom ay agent de placement lañ alors que ni légaluñu dañuy nekk juste que ni ñoom lenn moo leen intéressé moo di seen commission duñu topp li nga xamante ne moo di seen wareef entre employé bi ak employeur bi ñoom lenn rek moo nekk seen objectif mooy naka la ñuy def ba yor seen employé ba placer ko récupérer seen commission bu ko defee ñu disparaître amuñu papier yoo xamante ne légal nañ te booy liggéey ci li nga xamante ne agence dafa nekk liggéey bi nga xamante ne dafa bëri ay risques. yow légal nga. bien sûr que ni légal naa. bu paree nga war ma say kayit. amul benn problème buñ paree ma wan la ko. d'accord léegi man li ma jaaxal. mais loolu risque la de imagine toi nga jël doomu jàmbur nekk en rapport avec beneen doomu jàmbur pour mu koy liggéeyal. léegi kooku bu demee ba commencé liggéey par exemple ku mel ni am. ba weer bi dee am war koo fay am di ko dawloo di ko xëppali bët léegi kooku tey est-ce que day ñëwaat ci yow pour récupérer demander xaalisam wala nu muy def. waa genre cas yooyu lu ci mel ni par exemple dañ koy am ñu ngi ñaan yàlla rek bu ñu mësaguma dal mais dafa bëri risque mooy comme ni ma la ko waxee rek agence dafa nekk li nga xamante ne dafa bëri risque tey jii yow nit ki ngay placé mën nga ko jël yóbbu ko nit ki confiance rek nga mën a am ci moom mën ngaa am employeur boo xamante ne comme employé yi nuñ doyee waar employeur yi aussi noonu lañ doyee waar mën nga jël nit ki liggéeyloo ko ba weer dee nga bañ na doo ko fay mais loolu la ñuy wax rek nit ki fépp fooy mënti jaar ak jaaral fi nga xamante ne dafa am sécurité dee leen di jaar ci agence yi nga xamante ne dañoo am ay papier légal agence bu amee ay papier légal nga jaar ci moom bon bi donc yow amatoo contact boo xamante ne yaa ngi war a mën a jaar ci employé bi yow problème boo mënti am da ngay retourner ci ki nga xamante ne moo di borom agence bi nga wax ak moom employeur bi aussi bu demee ba nga xamante ne am na problème ci ki nga xamante ne moo di employé bi amul droit yenn yi mu koy wax ak moom day retourner ci ki nga xamante ne moo di agence bi pour wax ak moom ñu régler problème bi maanaam lépp rek day dellu ci ki nga xamante ne moo di agence bi tey jii bu fekkee ne yow da nga nekk agence bi nga xamante ne légaloo tey nga am benn problème bi nga xamante ne par exemple comme problème mu sàcc ndax comme li ma la ko waxee agence dafa doy waar mën nga yor nit ki nga xamante ne da nga koy jël yóbbu ko kenn xamul mu jékki-jékki def fa deli sàcc fa tey bu sàccee yow bu ñu la porté plainte borom agence bi la ñuy porté plainte ndax borom agence bi moo nekk garanti ki nga xamante ne moo di employé bi di ku employeur bi borom agence bi lay mujj porter plainte yow borom agence bi moo tax ñu naan agence dafa nekk li nga xamante ne dafa doy waar da nga war a am papier yu légal buñ la porter plainte fooy mujj dem du yoon yoon boo fa yeggee tey jii nga xamante ne yoroo ay papier yu légal nooy mujj def dañ lay téye lépp rek ñu ciy bàyyi xel avant ngeen a xam ne da ngeen di naan da ngeen di déclarer seen bopp comme agence di yàq turu ñeneen ñi nga xamante ne yàgg nañ cee jóg yàgg nañ cee taxaw yor seen papier yu légal
légal ngeen leen di yàqal seen liggéey di déclarer seen bopp comme ni ay yéen ay état agent ngeen faux agent sax laay mën di wax ngeen yàq liggéey bi ñu ci bëri tey dootuñ amati confiance ndax dañ naan agence yëpp a yem ñii tey par exemple man damay wax ak ay employeur ba damay mujj rus ndax dañ may xas ci ñi nga xamante ne ci lañ jot a jaar ay faux agent yi nga xamante ne dootuma amati sama mot à dire ndax lan am nañ ci jaar-jaar ñii agent yi nga xamante ne dañuy jël lekk seen xaalis ñu leen di mujj di topp ñu leen di bloqué wala ci naka sudul noonu agent yi nga xamante ne dañuy jël xaalisu employé lekk ko employé di topp seen ginnaaw ñuy bloqué seen numéro loolu yëpp bëri na ay jafe-jafe yi nga xamante ne daal agent yi ñu ngi koy jànkonteel. d'accord léegi yéen est-ce que yéen agent yi nga xamante ni yéen valable ngeen léegi yéen est-ce que yor ngeen benn kuréel ba nga xamante ni moo leen tënk lu ñuy wax benn genre syndicat wala benn genre association bi nga xamante ni tey yéen bu état bi boo leen amee sax lu leen naqari sax mën ngeen def seen conférence de presse wala ngeen di marche est-ce que yéen am ngeen sax mbootaay bopp am ngeen association yéen. waa Abdallah am nañ benn association boo xamante ne créé nañ ko lu yàggul dara. jotaguñoo bëri nag ndax comme ni ma la ko waxee rek dafa am nit yoo xamante ne dañoo faux maanaam soo dëgguwul doo nangoo fës mais malgré ne que ni ñun bariwuñu mais ñu ngi def suñ kéemtalaay kàttan suñu association des agents waaw di Sénégal ñëpp ki nga xamante ne surtout fii nii au niveau de Dakar maa ngi nuyu ñoom monsieur Bakhoum ak ñoom André agence yaa Mariama mënuma lim ñëpp bëri nañ agent yi nga xamante ne ñun def nañ suñu association di waxtaan pour delloo si liggéey bi ndax ñu bëri dañoo jël affaire bi négliger ko ak di ko sàgganee andi jubadi gi ci biir liggéey bi loolu yëpp dañ koo jël teg ko ak règlement yi nga xamante ne tey jii mu ci côté employé bi ak côté employeur bi pour teg yëpp en ordre. d'accord ñu ngi ci bu baax a baax a baax. léegi war xam nga ma bëggoon xalaat xam nga ni Sénégal boo nee ndax yor ngeen association gars yi dañuy jaawale association ak groupe WhatsApp. yéen du groupe WhatsApp rek ngeen yor seen biir. non pas groupe WhatsApp association ci jëmmu boppam. dañoo nekk non déggoo sànq dama ne la. dañoo nekk ci démarche yi. waaw dañuy regrouper xam nga Dakar bëri nañ agent yi. dañ see yéex a jóg daal maanaam. waaw dañ cee yéex a jóg ndax. comme par exemple boole leen du yomb tey yow mën nga jóg ne agent nga publier ubbi sa site di publier mais légaloo xam nga tey jii buñ la woowee si booloo pour ñun ñëpp ñu ànd jéem a xool règlement bi nga xamante ne dañuy teg règlement comme ñu ne agent di Sénégal ñu teg benn règlement ñun ñëpp ñu ciy ànd di dox mais boo lagaalul doo ci mën a bokk teg nañ ko nag ñu ngi def ay rencontre ay réunion di daje di def ay échange nekk ci ñu ngi ci démarche bi waaw comme ni ma la ko waxee sànq ñu ngi ci démarche bi ñu ngi déggoo ci yu bari xam naa dinañ ci gën a suux après buñ gën a avancé wee dinaa la ci gën a wax yi nga xamante ne moo nekk ay leeral. léegi man li ma ci bëgg a xamaat mooy xam ngeen li ngeen def ni c'est tellement dangereux man mën naa ko sax tuddee risque parce que ce sont les risques du métier. yow tey par exemple dans ta ci sa kañ nga ci commencé. am na 3 ans. mais yàgg naa cee démarré bi ma ubbee sama entreprise la am 3 ans. entreprise individuelle nga yor léegi. pour le moment waaw kon après man nga recruter ma doon sa secrétaire. amul benn problème. léegi yow est-ce que un jour mës nga si toog am benn satisfaction totale. nga jël nit boole ko ak nit. ba nit kooku wëlbatiku sax ba woo la. sant la ci gërëm la ci. ci nit kooku ka nga ko booleel est-ce que mës na laa dal. loolu Abdallah dal na ma ay yoon. dama naan macha allah chaque jour sax ñu ngi may woo di ma remercier li nga xamante ne moo nekk ci côté employé yi ak ci côté employeur yi dama am benn déggoo si ñoom man nit ki su ma la jëlee placé la damay sax xel di déggante ak ñoom muy ci employeurs yi muy ci employé yi dañuy jékki-jékki ñuy woo ma naan ma Martine gëj naa laa dégg de fan yi yëpp si lan nga nekk ma jàmm santé ak ñoom muy ci côté aussi employeurs yi dañuy toog woo ma ñoo xamante ne man ak ñoom sax gaa musuñoo gisante mais bu ñuy waxtaan day mel ni man ak ñoom man ak patron yi mës nañoo gisante bu yàgg alors que ne yàlla xamante ne coup de fil rek la ñuy déggante par téléphone lu ci bëri jokkoowuñu gisewuñ par téléphone rek la ñuy faral di déggante am naa benn complicité boo xamante ne daal
Sénégal ak jàmm ak salaam mu ngi daw sama diggante ak ñoom. mais mos nga ci am défaite tamit. waa défaite parfois da nga koy am mooy comme liñ lay waxati jubadi rek ci ñëpp la nekk mën ngaa am défaite ci côté employeur yi ak ci côté employé yi mais nag xëy na man dama naan tout le temps rek seen xel moo fa toll nit ki tey dina jóg ne liggéey moo ko tax a jóg alors que ni nekk na am na leneen loo xamante ne mu ngi ci ginnaawam xam nga ñun dañoo nekk en tant que agent nit ki li ñuy wan rek la ñuy mën a jàpp xam nga am na leneen luy nekk ci biir loo xamante ne ñun duñ ko mën a xam mais tey jii su demee fa nga xamante ne moom lay liggéeyee lu ci bëri loo xamante ne dañ koy jot a xam ci ñoom ñañ koy jëflanteel ñoom ñoo ñu ko mën a wax loolu la ñuy wax naan nit dafa lëndam. léegi man xam nga Sénégal tey boo déggee ñu naan courtier. donc yéen seen liggéey bi dafa xaw a niróo liggéeyu courtier. léegi yow par exemple man boo ma jëloon tey di ma boole kenn ma koy dawalal. te da nga ci am sa lekk de comme ni ñu koy waxee. du ma ko mënee ma koo wax lekk ni nga ko waxee ñaaw na trop rafetlu ma ko waa loolu lañ ñaan commission commission ok waa agence bu ci nekk agence bu ci nekk ak ni muy déroulé am na agence yoo xamante ne dañ la naan commission bi ci employeur bi laa koy jëlee maanaam employé yi duñ leen laajte commission am agence yoo xamante ne dañ naan commission bi entre employé bi ak employeur bi ñoom ñaar ñëpp dañoo am li nga xamante ne moo di commission moom loolu revenu bi ci borom agence bi la. léegi man ba ma doon dégg ay placement man dama tegoon yéen da ngeen yéen seen biir. par exemple tey ma ne la tak tey su ma la wooyee mën nga ma wutal benn jànq tey. tey jii nii. waa loolu nag ça dépend ndax comme ñun nekkuñ di def li nga xamante ne comme ni ma la ko waxee sànq dañuy nekk ci réseaux sociaux yi rek gis benn nit rek jël ko déedéet ñun ki ñuy jël day fekk ñu xam ko def ak moom entretien wóolu ko xam ne kii luy critère am maanaam moom nunu lay def mbala ménage lay def mbala cuisine lay def kenn ku ci nekk ak li nga xamante ne moom nga mën avant ñu lay placer xam nga nan la ñu faral di liggéeyee tey bu fekkee Abdallah woo nga ma nga ne ma Martine dama bëggoon nga wutal ma benn femme de ménage dama lay laajte dama soxla nga expliquer ma critères yi nga ne ma cuisine ak ménage la ma laajte la montant bi boo ne ma sama montant maanaam budget bi 50 000 la yem par exemple léegi man damay jël sa dépôt ma ne Abdoulaye laajte la sa adresse bind sa adresse jël sa numéro téléphone enregistré lépp yi nga xamante ne moo di détails yi di coup man damay dem ci sama registre xool ñi nga xamante ne ñoo nekk sama employé ñoom aussi damay jël seen caractère yëpp kenn ku ci nekk li ngay liggéey nunu dama lay bindal nunu adresse âge li nga mës a fi nga mës a jaar yëpp ma notel la ko di coup damay dem ci sama carnet xool diw demande am ak kan la correspondre ci sama employé yi su ma leen gisee ma woo sama employé convoqué ko mu ñëw sama kër bu ñëwee ci fi nga xamante ne moo di agence bi toog bu toogee ma ne ko lii ak lii la diw soxla arrangé na la bu ne waaw mu toog ma woo ki nga xamante ne moo di employeur bi mettre ko en contact ak moom ñu waxtaan sur place ci agence bi buñ d'accordé ma daal di defar li nga xamante ne dañ ko mën a wax comme genre nan laa ko mën a waxee comme genre sous forme de contrat rek mooy critères yi nga xamante ne moo nekk ci agence bi yi nga xamante ne dañ ko war a respecter ci côté employé ci côté employeur ñu defaral leen ko jël say pièces ak sa photo mettre la en contact agence bi mooy def déplacement lu ci bëri man maay def déplacement yóbbu samay employé pour gën a nekk à l'aise ak confiance yóbbu leen ba fa nga xamante ne moo di kër employeur bi teg leen fa. mais yaa ngi xalaat quand même un jour nga jël lu mel ni genre école de formation ci say rêve daal. un jour nga xam ni bu nit soxlaa sax automatiquement yow da ngay joxe. bien sûr bëri naa ci ay rêve yi nga xamante ne maa ngi koy xalaat mais xëy na tamit nag moyens yi ñoo ñëwagul rek ñu ngi sant yàlla nag xam naa di gën a ñaax rek ba ci kanam. lépp li nga xamante yow am nga moyen yow nag dara ay Abdallah bu ma tooñ bu ma tooñ ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ñu ngi sant yàlla rek. kon macha allah léegi bon man lenn rek laa am lu ma ci yokk mooy. wàllum placement parce que li nga fi cité. mooy ce sont les métiers. parce que lu ci mel ni wàllum chauffeur. wàllum bonne. ak nettoyeur ak nono. léegi man je m'adresse surtout. mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy jël ñooñu. par exemple ku mel ni tey yow soxna tey yaa bëgg a jël benn mbindaan. mais il faut nga xam ni mbindaan boobu ngay jël yow gënoo ko. parce que yow boo mënaloon sa bopp lépp kon amaana doo ko jël. pour mu liggéeyal la. ndax léeg-léeg da ngay gis ñenn ñoo nga xamante ni dañuy yor ay jànq mais dañuy torturer jànq yi. dañu leen di torturer bu baax a baax di leen jànd di leen saaga bon jàppee leen na nga xamante ni jaru ko.
am na tamit jànq ya nga xamante ni tamit ñoom récupérer jëkkëru jàmbur yi rek tamit mooy seen objectif wala jaxase kër gi donc man su ma amee benn yóbbante ba nga xamante ne ma ko ciy def mooy ñu gën a veiller gën leen a respecter parce que liggéey tey yombul yéen tey li ngeen di def nii risque la ndax tey boo ma boolee kenn tey mu daaji sama coffre-fort yóbbu tey yow laa yóbbu ak lu ma la xam xaalis moom dafa sax ci bakkan quoi muy chauffeur itamit ndax am na benn mag bu doon wax nee na ñett ñi war nga leen bàyyi xel muy sa chauffeur sa jànq ak sa gardien mu ne gis nga sa jànq ku la bëgg a tey poisonné mën na jaar ci ménage bi mu poisonné la jàppala sa chauffeur buñ la waree kar ci yoon bi bu ñu yebalee chauffeur bi bu ñu déggoowee ak chauffeur bi mën na leen wax fii ak fii ak fii la ñuy jaar sa gardien yi tamit moom moo leen war a mën a wax fii ak fii la nekk donc mooy ñetti ñooñu dañoo war a gën a jël seen xel delloo ko ci yàlla ba pare ànd ak dignité te ñu xamante ni liggéey yombul donc bu la yàlla nattoo tey nga am ci benn rek santal yàlla loolu moom du question mais benn suggestion ba nga xamante ni tamit doon naa ko si joxe léegi Tina xam naa damay ñëw ci sama dernière question bi léegi Tina yéen tey seen agence yi gis naa ni bëri na ci Facebook bi trop macha allah est-ce que yéen jotul ngeen booloo comme sànq junjun nga ma loolu ngeen booloo yor benn loo nga xamante ni bon yéen sax seen i biir sax xam naa ne sax jubóo parce que kenn ku ne Sénégal moom tey kenn ku ne bu sañoon mooy ëppale tey boo sañoon yaa ëppale client keneen bu sañoon yaa ëppale client donc man damay ci gis ci Facebook bi yoo xamante ne jaru ko parce que ay arnaque kese nga ciy gis damay recruter lii léegi yéen est-ce que yéen am ngeen benn page boo xam yow tey par exemple yow sa page fiable ba nga xamante ni man de su ma bëggee am sa contact ak sa numéro fii ak fii laay jaar boo pare na nga jaaral commercial dégg waa d'accord amul benn problème dinaa jaar commercial waa Abdallah am nañ benn comme ni nga ko waxee nga ne déggoo nañ bien sûr xam nga nit ku ci nekk rek boo xamee ne lépp loo xamante ne da nga ko war a am rek keneen mënu la ko xañ ndax boutiquier bii di jaay fii mën nga dem boutique dox tuuti dajeeg boutique ñaari boutique a ngi jàkkaarloo kenn ku ci nekk li nekk sa wërsëg rek ngay lekk ñun entre agent dañuy liggéey ah bon ñun entre agent dañuy liggéey ndax man tey mën naa am produit boo xamante ne sama beneen collègue bi nga xamante ne agent la am ko man ñu def ma demande boo xamante ne du ma ko am dama koy mujj contacter ma woo ko ne ko man kat am naa demande bi ak bii est-ce que am nga employé bi sur place mu ne ma yore naa ko ma ne ko d'accord mu jox ma contact bi nga xamante ne lépp filière yi nga xamante ne yëpp la jël ci employé bi jox ma ko man ma jël ko jox ko ki nga xamante ne moo di sama client kon maanaam am na benn déggoo boo xamante ne mu ngi ci ñun ñu ngi liggéey ensemble ñu ngi ku toog déggoo sa morom yaa ngi koy woo di ko nemmeeku surtout ki nga xamante ne moo di baaxum kooku dafa nekk nit ki nga xamante ne dafa baax macha allah laa biir alalu àdduna jaxasewu ko ak dara bu toogee sax moom it aussi agent la bu toogee sax ba nga xamante ne déggul ma daf may woo téléphone ne ma waa Martin fan yi dégguma la ci loone ñuy demlante seq jàmm ak salaam di déggante ñoom André ñoom Mariama agence ya Mariama ñoom ñëpp ñoo xamante ne dañoo seq jàmm ak salaam dañuy toog di kaf di waxtaan di ree di wootante téléphone kon nga xamante ne am na jàmm boo xamante ne mu ngi si ñun man damay am produit mu diw ne ma sama mbokk agent yi ne ma yónnee ma ko ma publier la ko kon xam nga ne loolu jàmm ak salaam ak liggéey bu rafet rek ak yaatal xol yi moo xaj ci suñu biir am nañ nag page boo xamante ne man ci laay liggéey moo tudd Marie Immaculée laa tuddee agence bi képp ki nga xamante ne nag agence la te muy liggéey la plupart boo leen bëggee gis da ngay dem ci fi nga xamante ne moo di sos nunu boo fa demee la plupart ci agence yi ñiy wër femme de ménage wala ñiy wër employé boo leen mënul gis boo demee fi nga xamante ne moo di sos nunu di nga fa gis agent yi nga xamante ne ñu ngi faral di publier souvent di nga ko gis lu ci mel ni baaxum business moom aussi sama collègue boobu moom aussi agent la mu ngi ci réseaux sociaux yi boo ko soxlaa mën nga ko def ak ñoom André ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi publier li nga xamante ne moo di suñu liggéey daal ci réseaux sociaux yi. ok léegi mot de la fin. comme ça xam naa ni lu ñuy tëraloon ci waxtu jeex na. dëgg la. ma bàyyi la nga tàggatoo sant ñu jàpp ci combat bi seen waa SOS boobu. léegi man moom xam naa ni moom dinaa fa ñëw ngeen jël. muy amul benn problème ñu ngi lay xaar incha allah. waa gis nga maa ngi nuyu képp ki nga xamante ne da nga nekk agent di yëngu ci li nga xamante ne moo di placement.
moo xam ku góor ki moo xam ku jigéen ki ñuy gën di ñaax rek nañ leen respecté lii ngeen xam ne moo di suñu liggéey te ñu bàyyi li nga xamante ne moo di tappale bi ak caaxaan bi. commission du dara mais kóllëre moo nekk li nga xamante ne dafa gën a rafet sa diggante ak nit ki ndax tey ki nga jël placé ko nit mu am ci yow confiance nga xamante ne heure bu soxlaatee danaan ah man de agent diw musoon na ma jox bon bi nga xamante ne wala musoon na ma jox employé bi nga xamante ne diire na ci man day daal di am ci yow confiance ba képp ku soxlaate day jaar ci yow kon nag nañ leen di jël liggéey bi du ko rafetal di nuyu de passage ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllum agent di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. waaw kon mbokk yi xam naa lii mooy seen ndar kepp émission ñu leen di tàggu incha allah ba beneen yoon di sant ak gërëm suñu caméraman yi soxna Nene ak soxna Sophia ak Eminas ak directeur bi di am ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen wax kon ba prochaine numéro incha allah jërë ngeen jëf.